musique mu neex moo tax si ses indi ko tey pour mu bégal leen. Voici la reine du Djolophone ce soir. Voici Viviane. lépp lu ngeen am luy tàkk ci kaw ci kaw ci kaw ci kaw pour Viviane. Bassa bassa bassa. Stop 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 stop. On vient d'avoir une information capitale. Bruno, est-ce que mën nga ma yokkal ba mu fort dama bëgg ñëpp dégg ma. S'il vous plaît yokkal ma ba mu fort dama bëgg ñëpp dégg ma. Est-ce que ñëpp ñu ngi may dégg? On vient de me donner une information capitale. Le directeur général du CICES, Monsieur Justin Correa, ici présent, nous informe que foire bi dañ koy yokk ba kan bi jeex. Tak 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 tak. On applaudit. Fexe ba kenn yëgul la
ndey sa loxo ci kaw ma xool. Merci beaucoup. Jërëjëf. Yes. Est-ce que pare ngeen pour show bi? We're gonna take it, pretend to put together.
ci kaw ci bari bile melokaan moo lay déranger maa la wax loolu ay waay dugg leen ak ñoom dugg leen ak ñoom dugg leen ak ñoom aca ma rombe xam naa li lay sonn wax ci bari nga ci nga tiis xam naa li lay sonn bile melokaan moo lay déranger xam nga lan laa bëgg a dégg da ngeen naan fii da koy yëngal tey fii wax leen fii da koy yëngal tey yow li ngay jégal yow li ngay jégal moo lay déranger yàlla ko def ci yow yow kay nit ku lay wut looy wax ceeb dina sekk nga gën a jege mu jaare fa ay yàkkal la ay yow mi bu leen man nit ku lay wut ceeb jotu la dafay sekk nga gën a jege mu jaare fa ay yàkkal la ay dini yaa du leen ayo sa yaay liggéey na ma ni lekkoo ci ndab yow lu tax nga bëgg ceeb ëpp suur ngir bëgg ko xañ sa ayo sa yaay liggéey na yow ma ni lekkoo ci ndab lu tax nga bëgg ceeb ëpp suur ngir bëgg ko xañ sa doxalal dama bëgg nga ne ko DG gi nii DG Ciss dëkk ba mu neex
kaw waay. di ko may góor ñi ana góor ñi. ana góor ñi. ana góor ñi. ah. ka am na de. Boucher. ana góor ñi. waaye yéen ana góor ñi. ana jigéen ñi. oui ma Viviane leen na de wax naa la ko Sénégal gii jigéen ñee ko yor de. waaw man dama am problème ana góor ñi. oui ma Viviane ñun góor ñi bàyyi rek ñu topp ci ginnaaw jigéen ñi góor jigéen ñu waxul ma dégg waaye. let's go. ayca di sa Korea. Présent à nos côtés et également Jean-Michel Chen, directeur de la ZAM. Donc, merci beaucoup.
Merci pour votre présence parmi nous. Merci pour la bonne ambiance. Merci à nos chers lions. Et merci à mon frère Bassirou Sonko de Dimension. Vos applaudissements, s'il vous plaît. Bonne soirée. La soirée va se poursuivre. waaw yes ay Merci beaucoup. jërëjëf su la neexee xool ma lay doon ndax yaa ma su la neexee jaay ma doole ndax yaa ma
Ay, for it, que te quede, te suestina. Ya no hay fin,
neex looloo ma